président Ousmane Sonko depuis bi nga xamee ne dàq nañ la fañ la dàqoon ci sa place booba laa commencé ànd ak yow ba tey jii maa ngi ci yow gën laa bëgg yaakaar naa ne képp ku mën a doon léegi nag jàpp naa ne Sénégal ci say loxo la nekk wala ci say loxo la nekk yaag Bassirou Diomaye Faye yéene ko gañe te yéene koy gañawaat ci lii nu jëm léegi nag dama am benn déclaration bu may wax ak yow mooy bi nga def sànq ci Rufisque en tant que patriote boo xam ne man mag laa te am loo xam ne dama ko xam ci àdduna nu muy doxe ma xam ne borom caq du jàppanteeg wala du bëreeg du xeex ak koo xam ne tëkkul dara Ousmane Sonko président Ousmane Sonko yoway Sénégal ci wet yëpp bu ma jàppee ci Bawal jàpp ci Fuuta jàpp ci Casamance jàpp ci Gànjool yoway Sénégal kon dafa am loo xam ne maa ngi koy ñaan ngir jëm yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne ci ngay wéeru foo nekk mooy lii nga xam ne moom lañ des ci campagne bi te wóor na ñëpp ne wala képp koo xam ne kuy xam la insha allahu gañe nañ ko ba pare li nga xam ne moo xew Ndar saytaane la am na ba noppi nañ ñaan ñooy wér ak jàmm waaye li ma bëggoon mooy saytaane bañ cee doxe ba li nga xam ne am nañ ko te dar nañ koo am loolee dara bañ koo xool loolu nag mooy maa ngi lay ñaan ngir jëm yàlla bul dem Baobab kër Barthélémy Dias dafa defe ak campagne di jëm biir Dakar maa ngi lay ñaan ngir jëm yàlla fa nga xam ne fa nga bëggoon dem muy Bignona wala yeneen dëkk yi nga xam ne mooy fa nga naroon a jëm demal foofu kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias ñun la ko siqal ak askan yi waaye nan ko bëgg siq ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal le 17 lañ ko bëgg lijjanti ak ñoom le 17 incha allah buñ demee ba ci urne ya lépp loo xam ne loolu la mas a naqari la wala lépp loo bëgg ci biir Sénégal incha allah Sénégal bu boobaa dana la ko jëfal na nga ko bëgg waaye bul jëm mukk ci lii nga xam ne moom lañ lay xëcc dépassé nga fii ñu la jëmale weesu nga fi yow sa jëm ak li nga doon imaam sax mën nga koo doon ci biir foo newoon a nekk alxuraan li nga xam ne xam nga ko ci ak li nga xam ne xam nga ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li nga xam ne xam nga ci biir lislaam bari na ñu ñuy siyaare te xamuñu lu toll noonu loolu nag la ko may yàlla rek la kon maa ngi lay ñaan sama kàddu gi mën naa am doo ko dégg direct waaye képp koo xam ne dégg nga ko tey sénégalais boo xam ne bëgg nga lu baax te xam ne bëgg ndamul li nga xam ne mooy ndamul waa Pastef ak ñi nga xam ne ñooy Sénégal dëgg muy ñun waa Sénégal bu boobaa nañ la jot ci kàddu gi mooy bàyyil ministre de l'intérieur incha allah ak ministre de la justice la ca Ndar ñu lijjanti ko yow ci sa jëm bopp nag nga bu dem mukk fële fa Baobab ak di daje ak di woo aw nit ci biir sa Dakar ndax nit ci boppam dafa doy waar am na loo xam ne bu amee am nañu ca mën a porox ndollu def loo xam ne fekk yow du sa bëgg-bëgg te loolu nag lii rek moo ko mën a am may mooy nga bàyyi dem fa nga naroon a dem te bul Dakar nga bañ faa jëm lenn ci loo xam ne luy nur lii la xam nañ ne Barthélémy Dias doo moom du yow wallahi lancim xam nañ ko du dara moo ak ñi mu àndal yow ci sa jëm bopp nag yow Sénégal surtout ñi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal kon bul jug foofu bul dugg ci loolu maa ngi la koy ñaan ngir jëm yàlla ak li nga xam ne patriotisme gi nga xam ne moom laa féetewoo te yàgg laa topp ànd ak yow di la xëyal di la xeexal